xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal la ginnaaw bu waa conseil constitutionnel jëlee akub ndogal daal di koy jëmale ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi kookee yëkkati na ay kàddu daal di àddu jëmale ko si li ni mel kii di Badara Gadiaga ne ginnaaw ba mu daan défendre que ne loi interprétative bu loi d'amnistie bi du akub loi bu baax akub loi bu dangereuse la ne si li ni mel saaga nañ ko si menacé nañ ko si sax de mort waaye ne moom dëgg la doon xeex te ne waa conseil constitutionnel la daal dinañ koy jox dëgg jëmale ko ci loi interprétative bu loi d'amnistie bi. nee nag lu waa conseil constitutionnel jëlee ndogal daal di dàq loi interprétative bu loi d'amnistie bi daal dinay wane que ne waa conseil constitutionnel benn institution la bu nekk ci réewu Sénégal buy accomplir pleinement mission bi nga xam ne moom lañ ko daal di dénk. nee nag moo ngi remercier waa opposition bu nekk ci réewu Sénégal bu baax a baax di remercier force de l'ordre yi nga xam ne moom lañ namoon a sacrifier waaye tamit di remercier ñenn ci chroniqueurs yi ci réew mi di Sénégal. kàddu yooyee kii di Badara Gadiaga daal di yëkkati nag képp ku ko dégg day mel ni que ne Badara Gadiaga dafa am akub ndam te en réalité kookee di Badara Gadiaga ak waa opposition réewu Sénégal ngantam defet lañ daal di jëlee ci ndogal li nga xam ne moom moo bàyyeekoo ci conseil constitutionnel. te lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa conseil constitutionnel lu ñu xamle moom mooy li nga xam ne moom la waa parti bii di Pastef bëggoon na moom la waa famille victime yi bëggoon na te moom mooy que ne loi d'amnistie bi mënta sabab ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon torturer population bi loi bi daal di leen di protéger. donc lu waa conseil constitutionnel wax moom mooy que ne képp ku fi reyoon nit wala nga torturer woon fii akub nit mën nañoo ibbi ay enquête jëmale ko si yow daal di lay jàpp daal di lay tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.